أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. جناب بني سنت يالله جولي تي يونتي بي صلى الله عليه وسلم نغي ييكتي اي كادو كادو يوني موي دوجي تي بوروم دك بي موي سيد فيلاج الحاج منصور نيان andak ibra wad ñang ak bay ngar yi ñang ak ay ma yi nga xamne ño fi tew ak ci ndigalal fray yi nga xamne alhaji sambogor mu ngi fi ak mod jenn ndir ak makhtar samb porte parole ci ñuy yaay bayam bi ñuy aji touré ma sha Allah goor chef de village alhaji mansour mu ngi massawu dekk bi yépp di wax na ñepp and ak dal def ko muy ak sante yalla subhanahu wa ta'ala ndax ku dem ba mo dekk fekk nga lu bari ci jamono kon bu nattu dalé ci sap ay li nga man ci sa njabot moy nga dalal leen massawu leen ñaanal leen yalla ngir yalla def ci dekk bi jam lolu nak bu ko yobante ñu war ko ko jotale da fay mengok aya alquran bi yalla wax ne wal nablu wannakum bi shay'in min alkhawfi walju'i wa nakhsin min alamwali wal anfus wasamarati way wa bashir as-sabirin allazina iza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un tiara yeb ñu ngi xamne amna lu dal suñu kaw di doomu tiara yi bu yalla nat won mu yor mairi bi jafé jafé dal ci kawam kon ciaray manuñu luddul diko ñaanal yalla ba jafé jafé yi mu nek yalla teggi ka ci borom dekk bi neena lepp luñu mëna def nañ ci jital ñaan yalla ndax fa mu nek mom mu ngay ñaan yalla bis bi nga xamne ci la ka natt bi dal bis bobu la ñew kër borom dekk bi andak préfet andak commune bi yépp ñew nuy ci chef de village aye ma yeb dajafa mu waxtan waxtan wo xamne fa tabarakallah kérok bamu fay joge lanako maire munema manako chef de village mi de dama bëgg mu am salaire kérok bayu fa carte d'identité chef de village daf ko yobale ci loxo Ousmane Diaw lako tek neka bo demé nel préfet nañu daggal chef de village salaiream lolou di teranga bu reuy motax bi natou bi amé tiaroy dañu dajalé waxtan yabal notable yi ñu def délégation dem séti ga famu nek wayé and ak chef de village limuy nekkam nekkam mag yépp dafa saisir fray saisir wa adem né len jël len enveloppe ngeen def ci lu am solo ngeen tek ci loxo maire ñu ñaanalé ko ko yalla lolu amna kon famu nek yalla ko yalla séral yalla ko yalla jappalé ah ñuy xamlé nak né ñu ngi ci talal suñu loxo képp ko xamné njabot nga te sa loxo ag ci mbir yi na nga ci duggal sa loxo te xamne ciaray village dekk bu mom bopam la dekk bu am chef de village la mais dekk bu am ay notable la natou nak ku nek lay dal waye liñu sédé fi man nañ ci sukkandiku rafet ndortu ne inshallah rabbul alamin yalla jam rek lay def li tax nak ñu dajé fi doomu ciaroy yag na am jafé jafé ciaroy taxaw ay mol lañu di dem ci geejji ben mol rek bu ma sa reer lebu yeb dañuy teumbal seen ay gal kenn ku ci ne defal sa bop essence dem seti ba kar ngay gis ki nga xamne mo reer def ka muy sa mbokum bop def ka muy sa deret def ka muy sa njabot kon nak li bu xewé fi li war ciaroy moy dajalo waxtane ko ñaan ci yalla yalla def ci jamm yalla ci yalla def jamm allahumma salli ala sayyidina muhammad